kon ci ñaar la tàmbalee kon ki nga woo tëj ko ci néeg di ko defal teraanga bu leen fa waxtu tisbaar fekkoon ngeen yeesal njàpp faaw kenn jiite ci kon mbooloo taxaw na kon loolu alaaniya la loolu alaaniya la loolu alaaniya la kon lan mooy sirran ci naka ci ban anam ñëw mbubb mu rafet def ca xaalis bu doy boole ca ay dàll seet nit ku xawul rawaan faal nga ne ko 3 heures du matin fëggal ma ko jox ko ko ne ko ki la ko jox nee na nga ñaanal ko yàlla muy bésu samedi bët set di dimanche di ziyaaru général rawaan sañse ci mbub mi ñu tase ma ni ko rawxaan sa mbub mi de yànj na fa tabarakallahu mu xëcc ma ci ruq di ma wax ni mu jotee mbub mi te yëgul ni mag ko yónnee bii ar rifqu bil muminin mbir yi noonu la war a doxe defal nit teraanga ba noppi mu wëlbatiku di la xamal teraanga ji ni mu ko jotee te yow mi mu koy wax yëgul ni ci yow la jógee wa'mur bil urfi silatul arxaami ci la bokk te benn ëpp ci doole sëy silatul arxaam sunu borom saar yu mu tuddee suuratul alaq mënoon na ko tuddee suuratul qiraa waaw mënoon na ko tuddee suuratul qiraa waaye mu tuddee ko suuratul alaq ndax xam-xamu biologie li déparé ci nutfa ci toq mëni bi yàlla tarkis nit ki ci diggante suuf ak ndox ba muy nekk lumbu deret yàlla mayu fa kenn mu jaar fa di ci wax ba mu toll nekk ci cadre alaq sunu borom tabaraka wa taala bëgg nag ci moment boobu nga xam ni nit mi ngi évoluer ci biiru yaayam bëgg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ci xel moo tax iqra mën nañ ko firee jàngal ci tekkin bi gën a primaire waaye udkur ya muhammad bismi rabbika alladi huwa alxaaliq alladi xalaqa al insana min alaq اقرأ باسم ربك الذي هو البارئ الذي خلق الإنسان من علق اقرأ باسم ربك الذي هو المصور الذي خلق الإنسان من علق yàlla ñetti sifaat yi la jëfandikoo ak doomu aadama ci biiru ndeyam alxaaliqu mooy ki ko amal produit brut bi al musawiru mooy ki ko jox portrait jëmmu doomu aadama ba nit ki yëg ni xar newul ci biiram jinne newul ci biiram waaye yëg na ni nit a ngi dund ci biiram la tax mu accepté ko parce que dafa yëg ni moom ci boppam ni mu mel portrait moo nekk ci biir albaariu moom mi nga xam ne nag moo yett loxo yi ba génnee baaraam yi yett ko génne bopp bi yett ko génnee nopp yi yett ko génnee tànk yi yett ko génnee biir bi ba bi sa doom juddoo ñeme nga ko waaye dawuloo ko moo tax ñu baree ngi sangu farata te xamuñu lu tax ñuy sangu farata ñu baree ngi sangu farata te xamuñu lu tax ñuy sangu farata lu tax bu nit tuuree ndox du sangu farata
lu tax bu tuuree waddu yu du sangu farata lu tax bu mët yu génnee ci moom du sangu farata te bu mëni yu génnee mu sangu farata dana waar yooyu yëpp benn bu ci génn rek barab ba mu génne ngay raxas parce que barab ba la concerné mënuñu nag mooy loo xam ne bala muy génn yëngal yaramu doomu aadama yëpp parce que dafay jël ci yaram wi jëpp pour jël portrait ndey ji ak baay bi moo tax fépp war a laal ndox mi fépp war a set bu mën yu di génn day tibb ci yaramu tànk yi bopp bi loxo yi vibré jëmmu nit ki ba mën a tibb ci baay bi fu ne tibb ci ndey ji fu ne bay moor dafa bar bay moor yow sunu way jur loolu mooy xikmay ku tuur mëni yu sangu ji farata loolu ko waral wasalaam papa si ngi lay ziar bu baax taqabbalallahu minna jërëjëf si jërëjëf si alhamdulilah barakallahu ndeke yàlla importance lumbu deret boobu mu doon junj ci suratul qiraa mi ngi bàyyiloo yonent yàlla Muhammad xel ci fi mu jaar ak moom ci biiru yaayam te kenn fekk ko fa waaye nag pour wane importance su jigéen fa la jógee nag ndekete loolu li muy rëy rëy yépp ca wax ja bokaal ba mu ko war a denc pour mu mën a dund ba xalifatullahi fil ard mën ci juddu mooy biiru jigéen mu indi suuratu nisaa biduni rijal ne yaa ayyuha nnaasu message bi c'est universel ku jigéen di sukk jur gis nga bokk dafa doy waar yàlla nee na ni ma amalee aadama ni ma takwiinee aadama amal ko sooboon na ma adduna bi noonu lay indee nit ñi ba suuf si fees ni ma amalee xawaa sooboon na ma noonu lay amalee jigéen ñi ba suuf si fees waaye bëggewuma ko noonu mu wëlbatiku jël sayyidatuna Maryam génnee nit ci moom ne sooboon na ma jigéen ñi du ñu jotee góor te kenn ku ci ne bu ma nammee ci yow nga am doom daa ko am te ku juddu da nga baax waaye bëggewuma ko noonu sangu-sang yi ñëw ñu jël Aminata jox ko Abdullahi ñu ànd sangu-sang yi juddu ci mu ni nii laa ko bëggee ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha ay min tilka nafs gis nga import moo tax jigéen mooy yor contrôle ak bokk jigéen a ko amee jigéen moo yor contrôle mbokk gis nga Tiwaawan yépp bu ñu doon séeréer nga dem ba biir Jolof jël fa benn pël bu jigéen dugal ko ci biir séeréer si ñu sëy mbokk séeréer ak pël juddu na ila yawmil qiyaamati te jigéen a ko waral yàlla di wane importance su jigéen même bakkan bi ci boppam yàlla daf ko jigéenal wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi yàlla nee na keroog bi nga amee ba noppi ñu ni góor keneen juddu indi beneen morphologie ñu ni jigéen nee na bu ngeen doxee ba ca kanam ñu boole leen ci buumu sëy ku góor ki tudd jëkkër ku jigéen ki tudd jabar xutba ba gannaaw yàlla ak yonent yàlla Muhammad sa ndey ak sa baay kenn du ko ci tudd ñaar ñañu may rek lañ cay tudd yàlla nee na nag man maay seen goro wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi ci goro bi wal arxaama ak bokk yi inna allaha kaana alaykum raqiba yàlla nee na maa koy contrôler ndax maa ko sos
silatu rahim moo tax gis nga bu ñu mayee nit jigéen di ko dénk ne ko kat kii dañ la ko may nit ku woyof la xel ma dafa sëgg ne ween yi sëgge na nga ko muñal na nga ko jàpp na nga ko toppatoo suñu borom tabaraka wa taala xeetu détail yooyu du ko lijjanti moo tax bi mu amalee Hawa génne ko ci aadama ñi wax ni daf ko bind ci faaram dañu juum yàlla du bind ci suuf wëlbati ko bind ci yax fekk yàlla mi ngi wan aadama alayhi salaam kim ko dénk nan la fragile nan la woyofe mu démontrer ko par la philosophie des images génneel ko yaxu faaram yaxu faar kenn ku nekk xam ne dafa tell boo ko jéemee jubbanti mu dam al mar'atu ka dil'i in aqamtaha kasartaha moo tax ñu ne jigéen xel ma dafa sëgg te diine ji dafa manqué waa diine jigéen lu ko manqué te li war ñëpp war ko diine jigéen lu ko manqué لأنها تأتيه الدورة ولكن الله لا يسمعها ذلك نقص في الدين. xam nga lan mooy naqs fi diin du loolu kooku dafa am sabab bu ko waral xam nga lan mooy naqs bi ci diine jigéen julli ku ko ameel yàlla ba ngay génn ba ngay suuf ba ngay dugg suuf daa ko fay te weer wu ne yàlla xañ ko ko te du ko ko topp li tax yàlla acceptel ko ci julli te may ko ci koor loolu moo indi manqué jigéen ci diine boru julli ku ko ameel yàlla daa ko fay te julli moo ëpp doole ci xeetu jaamu yàlla yépp te weer wu ne laa wax de li yàlla gën a fonk ci jaamu yàlla yi dana ko xañ jigéen te du ko ko topp looloo tax diine jigéen matul moo tax ak bokk ku ko bëgg a toppatoo faaw nga toppatoo jigéen ñi góor gi Mandiaye Mbaye fii la dëkk ci Koulingidiane nee na dafa am benn xew-xew bu mas a dox ci ñaari way dencante mbir ma dem ba am ñaari at yàlla dogal ndaw si jaaxle dem wax ko ay bokkam neen daal dafa am diggante ci digganteem ak jëkkëram mu bëggoon ñu ñëw waxtaan ak moom ñu ñëw seet ci sëriñam waxtaan ak moom góor gi ne leen comme que yàlla dafa def ñuy ànd te ñaari at a ngi nii ñi ngi jéem a lijjanti mbir mi te sotteegul damay bañ wax ko ngeen xamal ñu ko te du sotti kon bàyyi leen ba ñu tële ah bokk ya dem ak seen yaakaar ñu teg ca at sëy ba yàlla jeexal ko ñu dellu si di waxtaan ak moom mu ni leen comme yàlla doxale na ko nii ndax waxati ko deeti na ko mat bokk silatul rahim dafa am nuñ koy jokkee da ci biiru bokk am na ci ñoo xam ne ku leen woo ñu ñëw ñi nga xam nag xam nañ ni ci la ñu bokk te ku leen woo du ñu ñëw Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz nee na da nga leen di jëli waaw da nga leen di jëli am na ñoo xam ne woo andiwu leen da ngay dem jàpp seen loxo andi leen wa'mur bil urfi wat taqwa fi l xalaali wal xaraami bàyyi xel yàlla ci lépp lu mu daganal ak lu mu xaraamal gis nga li yàlla santaane te daganal ko nit war ko jëfandikoo xam nga amul solo déedéet amul solo
moo tax nit ñi dem ba ñàkkal fayda santaane yàlla dem ba gën a ñeme li yàlla xaraamal parce que dañ leen a jàngalul yàlla des koy jàngale. nit boo bëggee mu jëfandiku santaane yàlla danga koy jàngal ki santaane mooy kan te bañ koo jàngal li mu santaane. boo bëggee mu bàyyi lu yàlla tere danga koy jàngal ki tere mooy kan. limal ko nag kusut baayam ak maamam ne ko gis nga kii santaane moo santoon yonent yàlla Muhammad mu def kon bu la santee nga bañ xamatuma ci yow dara te yonent bee gën sa baay. gis nga kii tere lii moo tere woon yonent yàlla Muhammad mu wattandiku kon bu la teree nga bañ xamatuma ci yow dara te yonent bee gën sa baay. at taqwa fi lxalaali walxaraami wa gaddi al absaari wa gaddi al absaari fa gudda tarfaka. Cheikh El Hadj Mansour dénkoon na ko ki ngeen tuddee bés bi tey Cheikh El Hadj Abdoul Aziz danaa ci indi ñaari seede yu wér. fa gudda tarfaka boobu nag taraful kashfi la ko doon wax waaw. fa gudda tarfaka laa tafxas axi abadan wala tuaadi man wala takunan tuaadi man yuaadika. taraful kashf nee na ko Abdoul Aziz yëg naa ni lu xew ci kawnu bi sa bëtañ ci tege waaye fa gudda tarfaka. toog naag Serigne Babacar Mansour ca Blaise Diagne moom Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ñu wéet ñoom ñaar mu jékki-jékki ni ko sëñ Babacar man Abdou Jaam bii am ci man soxla dafa tax nga di ma kompaloo wala di seet noo ma naxe. mu ni ko papa lu xew mu ni ko ñaar ñii di ñëw diw ak diw ñu ngi nii toll marché Tilène diw mi ngi nii diw la tudd mi ngi sol pantalon ak chemise bu am rayure diw a ngi nii ñoom ñaar a am man la ñuy waxtaane pour nuñ ma naxee jógal ubbi bunt bi agsi nañu. sëñ Babacar nee na ma ne kàccet ñam ci ñaar ñi fa gudda tarfaka laa tafxas axi abadan. lii am na beneen bi sama baay nee na dafa am góor gu ko fekk mu toog mu ko sëñ Babacar man yàlla dénk na ma wërsëg ma soppoon sa baay Cheikh El Hadj Mansour ma bëgg a mottali sama wëllëre ak moom ci yow insha allahu bu dul semaine bu nekk weer wu ne danaa la jox 100 000 francs wala 2 semaines yu nekk. sëñ Babacar d'accord ak moom ci principe bi ne ko ah mbaa mën nga ko mu ni ko mën naa ko. bu ñëwee rek signé chèque bi góor gi nee na ma jël photocopier retirer denc di ko def ba mu mat diir. ki ko doon def am benn xew-xew woo ay xaritam invité ci sëñ Babacar ñëw jël si ko ba kër ga indi ko mu toog sëriñ bi wax a wax ba daaneel ne nag kaddu gi dama ko bëgg a jox sëñ Babacar Mansour mu sànni ci lii ma wax ci sama diggante ak yéen. sëñ Babacar Mansour ne ñokket jóg taxaw ne ko alaaji yow xam nga ni li ngay wax du dëgg ñi lay déglu xam nañu ni li ngay wax du dëgg man xam naa ni li ngay wax du dëgg yàlla xam na ni li ngay wax du dëgg. nee na ñu génn mu ne ko sëriñ bon kon ma jox la paas rek nga jël oto mu ne ko mukk sa oto ma jël si woon yaa ma jël si ci sa oto danga may delloo ci sa oto. ñu xëccoo ci sëñ Babacar nee na ba mu mujj dugg ci otoom taal ko indi ko ba ci kër gi mu ne ko dama bëgg ñu yéeg mu yéeg sëñ Babacar génnee chèque ya yëpp génnee xaalis génnee enveloppe yëpp teg
ne ko bis bii nga bëggoon a jëndi lii boo defee ni mos naa cee lekk dërëm juum nga rek góor gi daanu ne ko dama lay ñaan nga dimbale ma nga jël ci dara boobu ba ñu xëccoo bu metti sëñ Babacar nee na ma rocc ci ñaari junni nee na fi mu toog mu génn dem seeti Maulana Cheikh Alhaji Abdoul Aziz mu ngi ne ko sëriñ an sa waaja mu ko ah papa ban waay mu ne ko sa waaji mu ne ko ah papa waajal mu ne ko borom xaalis bi jël nga ci ñaari junni noonu la de bu la xaalis jënd de fa gudda tarafaka la taxas axi abadan xam nga njabootu Cheikh Alhaji Malick ñoo xamante njabootu Cheikh Alhaji Malick ñoo xamante waaw maqaamu ko sayyidi fii naa maqaamun la maktuumul mawaahibi wal maali Cheikh Alhaji Mansour nee na Cheikh Alhaji Abdoul Aziz fi la yàlla dëj ci ñun te ñu xam ko ñun njaboot gi rek la maktuumul mawaahibi wal maali waaye li nit ñi gis nag danaa leen ko wax maqaamuka yaa imaami duuna maynin maqaamul Mustafa yaa dal jamaali sa toogaay bii toogaay yonent yàlla Muhammad la waaye nag toogaay bi nga am ci biir bi nëbbu nag fii naa ci ñun njabootu Cheikh Alhaji Malick la maktuumul mawaahibi wal maali bokk na ca wal istidaadi li daaril qaraari xam nga alquran yufassiru alquran tabaraka alladi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli cheyin qadir boo ko bëggee dégg neel qul illahumma malika almulk tu'ti almulka man tasha kon bu la nee bi yadihi almulk lépp mu ngi ci loxoom wa huwa ala kulli cheyin qadir alladi yàlla mi nga xam ni xalaqal mawta moo la booleeg li la war a jël si te waxu la fan la lay fekk wal xayaata moo la booleeg li nga war a àndal te xaaru la moo tax adduna bi ku koy chronomètre ci montre xamuloo li xew yàlla nee na diggante boobu falaa dugal dund doomu aadama adduna nag yàgg na dundit yàgg na li fi nit di dund moo yàggul yàlla nee na diggante boobu nag laaju mala fa noo mëne def fi liñ la sant te wàcc keneen yéeg def liñ ko sant lu tax li yabluwakumu ayyukumu ahsanu amala ci diggante boobu wal istidaadi li daaril qaraari wa a'rid an al-jaahiliin alhabdu ala at-ta'alluqi bil hilm nit dafa dal alxilmu bu delloo ci jikko mën na tekki lewet waaye bu fekkee da nga ko war a jël pour tabax ci nit ak dal lay tekki wal i'raadi an ahli zulmi tooñkat yi yàqkat yi nga xam ni du yaak ñoom du yaak ñoom sunu borom tabaraka wa taala ku mu sédd ci ndab mandargay la tax mu sédd la faaw mu wan la ko ci nit ñi waaw Seydina Omar ban maqaam la am bu yonent bi amul ba seytaane di ko daw yonent bi seytaane di ko topp ban maqaam la Seydina Omar am bu yonent yàlla Muhammad amul ba Iblis di daw Seydina Omar mën a topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
dafa fekk ni alal ji nekk ci loxo yonent bi dafa nekkul ci Seydina Omar ndax Omar Seydina Muhammad a ko tabax wa tanazzuh an munazaati sufahaa sunu magu xadara bi léeg-léeg nga tabax kër jiital sa njaboot gaare sa oto indil leen lu nekk ba ngeen seq waxtaan ñu xamal la ne la doom yéen de da ngeen di xaleel fekk xam nañu ni nit nga waaye sa ruux màndeegul ci leer ñu xam ni nit nga waaye niteeguloo ndax lii taxa nite nit mi ngi nelaw ci moom waaye loxo bu diis a ko yee nga mukallaf mu jiital njabootam jiital alalam teg di wax ak mag nga traité ko comme xaleel fekk boobu sa bëtëng ci sa jëmm moom bëtam mi ngi ci sa ruux sallallahu alayhi wa sallam wa tanazzuh an munazaati sufahaa seet mag di mukallaf yor sa njaboot nga jël sa bët teg ci sa jëmm mu jël bëtam teg ci sa ruux considéré la comme xaleel bu tuuti yëg ni sa ruux màndeegul ci leer te xam nga as-safih ci biir jamono mooy kan ñi jàng ku jàng bari coow waaye ku xam noppi benn déedéet nit mën nga jàng te doo xam jàng ci téere yi xam-xam ci mag ñi xam nga li tax a noppi mag jàngoon na ko li tax a noppi mag jàngoon na ko waaye keroog ba mu xamee la noppi jàng ci téere yi moo tax bu ngeen xëyee ba 14h30 tëj leen téere yi bu ngoonee ngeen gontu ci mag ñi ñu wax leen li xew ku ko xam noppi ki ngeen déppee bés bi bés mas naay waxtaan ak moom ci mbaar mi fii mu yor kurusam 17h30 18h Cheikh El Hadj Abdoul Aziz mi ngi yor kurus ki naan kocc ma ne ko maam léeg-léeg da ngay yàgg ci sa kurus lool mu ne ma Habib moonte weer duma de sama xel a dem rek ci ku ma xamoon ci sama jamonoy bàyyi ma xëcc per tudd sa tur ñaanal la yàlla li ma xam ëpp nag di ko wax moo ma ko wax fii waxatal baal ma waxatal mu ni léeg-léeg sax du may werd de samay xel a dem sama xel mooy dem ci sama jamonoy bàyyi ñama xamul ñëpp kenn ku nekk ma xëcc per tudd sa tur ñaanal la yàlla li ma xam ëpp nag di ko wax man Abdoul Aziz xudil afwa wa'mur bi urfin kama umirta wa a'rid anil jahilin wa laynul kalaami li kulli anam fa mustahsanun min dawil jahilin wa laynul kalaami sëriñ bi xoolal diggante Moussa ak Firawna bi yàlla di préparer Moussa ak Harouna pour ñu war a dem nga naa ko utiliser ma man yàlla ba tax nga waxeek moom noo warul waxeek moom kon idhaba ila Firawna fa qula lahu qawlan bu ngeen demee na ngeen yeew nga defar seen kàddu te xam ni li ci moom ci sama mànte laa ko tegee ci loxo la'allahu yatadakkaru aw yaxsha xoolal yàlla muy préparé Moussa ci jikko la ko préparé pourtant mënoon na ko ni demal yaa nekk mu'jiza te man yàlla maa la yabal dalal ci kawam
esprit de dialogue yàlla ko njëkk a entraîné et de tolérance ndax nit la koy duma warul jóge ci loxo nit moo tax inna allaha laysa bi dhallamin lil abid dafa bàyyi ba Firawna tooñ boppam ba dugg nag ci domaine bi yàlla doo nga xam ne kii nag bu ñu ko dumaa nag méritam la waaye dumawu ko ngir sababu Moussa daf ko woo mu bañ qaala ana rabbukumul a'la yàlla xam ne nag kii léegi nag dépassé na Moussa waaw moom la amal affaire mu dégagé Moussa ne ko man xajuma ci yow ndox gën a nooy ci li ma bind te moo leen duma ndox te ndox mi la duma ci la Moussa jaar mucc waaw moo tax lu nit di def la te jiital yar ak tekki moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Alxaaji Maalik ku bëgg xorma la bëgg xorma la man dana ma yéem léeg-léeg dana ma yéem nit mën a téye xilaasu dahab nettali faatu Yonent Yàlla Muhammad ba mu jeex tàkk ba pare dese sago di baagante ci biir tànt yéem na ma man yéem na ma nettali faatu Yonent Yàlla Muhammad ba bañ koy sang ba bañ koy jullee ba bañ koy denc ba te ndox man ci mujjee sotti nga dese sago est-ce que yow sa ruuxul idraak la ngi dund dana ma yéem waaye déggal Cheikh Alxaaji Maalik moo yow laqaa min as-sufahaa'i maa laa tafuuhu bi xam lépp wax lépp bu baax la dafa yow ci Yonent bi laay wax waaye la nga xam ni du awra ci moom nag mën naa koo tudd wasaaqa admahu wasaala damu lil qadami mu tudd la du la awra ci moom. waaw sa maam Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz fekke naa 31 décembre boobu Alaaji bu Sakho moo doon firi gàmmu ga ci grande mosquée ba mu ñëwee toog dana ko ni Ibou Sakho xàccalatinu xol yi ci Seyduna Muhammad mu commencé wa ahlu makkata lawla jinnu ma alimu ayna intaha daafiul awzaari wa saqami gàmmu ga dafa mujj yàqu ndax dafa yéeyu daanu kenn xamatu looy def mooy lii nga wax di wax ci yonent bi te lu am benn jeexital ci yow non mënu la ne waaye seetal lawla nabiyu lawla nabiyu mu doy sëkk ci wax maqaamu nubuwa rasulullahi maqaamu risala laxturimu bi laxshabayni ñu tatniyee ci ñaari montagne lu tax Aba Qubays ak ko ay Quran lu tax dañu jël benn bi natt ko ci maqaamu nubuwa benn bi ñu posé ko ci maqaamu risaala bi adami zamani wal makani waaw yàlla mënoon na jëfandikoo na mu defoon waa kër yoon ci yàlla Luut waaye lu tax ñu utiliser ñaari montagne benn bi dañ ko posé ci maqaamu nubuwa benn bi ñu posé ko ci maqaamu risaala boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana nabiyyan rasulan bi muy am لولا النبي
رسول الله لاخترم يخشى بيني ولكن يخشى بيني ولكن من كان اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون ñaar ki xam bu jotee ki xamul te ki xamul tooñ ci ñàkk xam ki xam fayu ci xam-xam ki xama tooñ te yonent bi muy accepté condition yi xam nañu njabootam ñoo dal ci kawam waaye ci réer lañ ko defee mu jël ak matam mottali ci bu seenu matadi te ba mu koy def wa xaaza ma xaaza ba mu koy def wa xaaza ma xaaza lakin la yumaathalu min tawaaduin التواضع عن الرفعة والزهد عن القدرة والإنصاف عن القوة من تواضع التواضع عن الرفعة درجة يورا ñëpp seen la ci kaw yaa ngi ko ràngoo wëlbati ku dëpp sa mbubb moo tax ñett ngi fi ki woyof mbubb ak ki woyofal mbubbam ak ki ñu woyofal mbubbam ñett ngi fi ñett ki woyof mbubb ak ki woyofal mbubbam ak ki ñu woyofal mbubbam التواضع عن الرفعة yi la war a tax ñëpp seen la ñëpp doon biddéew nga doon weer ba ni daan ni ñëpp gis la yonent bi nëbb ci gannaaw ñiir yi moo tax maam Cheikh Alhaji Malick bëri na fu ñu waxee ni ñaan na njabootam ak li ko yàlla dénk du ma ne ak taalibeem de su ko wax de du ma ne ak ñi ko yàlla booleel te dénk ku ko ci njaboot yàlla bu leen kenn xàmmee xam nga fan la ko ñaanee idlaalu sayyidina siddiq wa arrafahu iyaahu qul innahu min afdali lumami fa la ko Maodo ñaanee yonent Yàlla Muhammad jóge na Màkka di defi commerce ànd ak baayam jëm Sham ba ñu génnee Makkatal Mukarrama ba dëgmal jëm Sham Nestor la sëpp ci balcon Nestor ma nga ca balcon ba sëpp te caravane bi yàgg na fa jaar te mosu leen a interpellé bi mu leen séenee gis ni xale bu tuuti bi ci biir mbooloo bi naaj wi tàng na waaye niiram ko tiim niir moo xam ne kon yonent mujj jamono génn na ndax yee bokk na ci mandarga yi mu invité leen déjeuner te bi yonent bi ànd ak Seydina Aboubacar génn Makka di dem ngay sonn dem ba teraanga ñëw war ngaa moytandiku di jiitu ba ñëpp dina xàmmee mu tekki kaala sant ko yonent Yàlla Muhammad mu ni idlaalu sayyidina Siddiq moo doon nekkoon lépp lu ma yàlla may te boole ma ak moom yàlla bu leen kenn xàmmee sama njaboot. bi tasdiqi siddiqu naala saadatan bi takzibi naala lujudul maxaasiya seetal si xoolal yonent Yàlla wax génn Màkka ñu xeex la fa mu di ne ñëpp di la teew nga ànd ak sa suuka kenn xàmmeewu leen fii la ko Cheikh Seydi El Hadji Malick ñaane yàlla nangul ko fii la ci bayit bi wa suhdu an al qudra maam Serigne Hadji Touré radiyallahu anhu daf ko jàngale mu yéeme dafa toog njaboot ci Alhaji Abdoul Aziz di leen jàngal ca Fass Touré
ba ngoon jot mu ne indi leen ma sama fourneau bi ci biir ñu indi ko mu ne nañ ko boyal ñu boyal ko indi leen ma sama warga ñu indi ko indi leen ma sama naanaa ñu indi ko lépp mat ak suukar si mu ne leen lii de ataaya la ñu ne waaw mu ne bu ma neexee def ko ñu ne waaw mu ne bu ma neexee bàyyi ñu ne waaw mu ne waaw lii mooy az-zuhd an al-qudra ataaya la ma waaw waaw am naa ko mini fii waaye dafa am lu ma ko jëndee nee na waaye wuti naa ko aw ma ko naa ko mu ñàkk pexe la boo ko amoon def ko wal infaaqu an al-quwwa mën a dóor te dóoroo ngir am loo bàyyi xel moo tax walakin man na min kalami moo tax lam yaarif taarix walam yaarif qudwatan asma wala uswatan a'la wala imamatan asna min sayyid al-wujud wa ala al-wujud sallallahu alayhi wa sallam fi kaafati manaahi al-kamal al-bashari amul waaw gis nga Abdullah ibnu Amir nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw sunu kër fekk ma nekk xale rek fi muy nuyoog sama yaay rek may bëgg rëcc di génn kër gi sama yaay ne ma bul dem kaay ma jox la yonent yàlla Muhammad ne ko wa ma aradti an tu'tihi loo ko bëgg a jox mu ne ko tamran dama ko bëgg a jox tàndarama mu ne ko bu ko nax de amma annaki law lam taf'ali la kutibat alayki kidba ko nax boo ko deful rek yàlla bindu ko fenn moo tax Cheikh El Hadj Abdoulaye daan wax ni ku mënul ànd ak nit ñi dangaa jubóolu ak sa bopp te nee na ko fen sa bopp ngay njëkk a jéppi te ab du bëggul jéppi boppam moo tax al waqt al munasiba li muhasabati nafs al waqt al munasiba li muhasabati nafs ndax yàlla nee na xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu waxtu woowu nag mooy waxtu al asr imam Shafii nee na law ma anzala allahu illa hadihi sura la kafathum te mooy suratu al asr ndax anaasiru saada al arbaa ci la ko yàlla tënk al imaanu billahi wal amalu salih at tawaasi bil haqq wat tawaasi bis sabr العناصر السعادة الأربعة الإيمان بالله العمل الصالح التواصي بالحق والتواصي بالصبر waaye gis nga ngëm yàlla li mu rëy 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 yëpp jëf du baax li muy rëy rëy yëpp muñalante li muy rëy rëy yëpp dénkante ci dëkk lu ngeen di wax teg ko ci lu ngeen di jëf teg ko ci li muy rëy rëy yëpp dafa am lu ko ëpp doole loo xam ne moo ko war a lal xam nga mooy lan as-sidqu dëggu dëggu ak dëgg bokkul bàyyi na ku mën a wax dëgg te dëggu waaw waaw bari na ku mën a wax dëgg te dëgguwul nit bu dëggoo waxam dafay néew ci ba ëpp doole. am xaalis rek am xaalis de bokkul. xoolal suratul munaafiquun ni ko yàlla interprété suratul munaafiquun ni ko yàlla interprété. idaa jaa'aka al-munaafiquun qaaluu nashhadu innaka la rasulullah wallaahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallaahu yashhadu inna al-munaafiqiina la kaadibuun. xoolal boobu ni yàlla demee ak ni mu waxee nee na yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu gaa yi sañseetee ba yàq te nga yàgg leen a wut ñu di la daw dem ba jëmmi jamono ñu soxla la nee na buñ ñëwatee ba yegg si bul xool ni ñu ñëwee lijjanti lu leen tax a jóg
li jënti lu leen tax a jóg te yonent bi ci boobu jamono lu ko ëppal ci làmmiñu jaam bu duggagul ci l'islam mooy ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah naata ñëw doog ne ko qaalu nashhadu in shahada innaka la rasulullah nangu nañu ni yàlla moo la yabal yaa fi nekk Jibril ne deret ko yàlla ne na nga def attention li nga doon bañu la naan innaka la rasulullah wallahu yaalamu yàlla xam-xamam la jëfandikoo ci sama xam-xam laa la ko defee innaka la rasulu suñu borom moom ma des mënoon na ko ne wallahu yaalamu innaka la rasuli wallahu yaalamu innaka la rasulu dafa topp gaañ ci seen demee xam na ni ndawam nga waaye comme kalimatu shahada lañ waxee wallahu yashhadu inna al munafiqina nekk naafiqi la kaadibuuna wax nañu dëgg waaye dëgguwuñu waaw inna al munafiqina naka naafiqi la kaadibuuna wax nañu dëgg waaye dëgguwuñu dëgg ci ñoom moo tax as-sidqu fi haqqi al-abdi fa huwa istiwaa'u as-sirri wal-alaaniyya wal-zaahiri wal-baatin istiwaa'u as-sirri wal-alaaniyya la ngay déeyoo boo ko déeyoo ba noppi ba wax ko ci suuf yàlla nee na boo génnee ci mbooloo mi na fekk ni moom ngay waxtaanee la Cheikh Al Hadj Abdou Aziz daan wax man Abdou aw ma waxu saala waxu nekk fu ne mën naa fa toog wax wal zaahiri wal baatini bañ a mel ni la Abu Zayd defoon rek dem toog géew bi waaja topp ko ba ca xuntuma xaytama raytama xalaa na alay fekk ba ci xuntu mi mu teg benn dame géant jënd benn teg commencé di ko miche dame géant kenn ko ne xam na ni sàngara la te moo jombal nit ñi léegi ci penc mi waa ji xaar ko lëgëni ko may ko battement mu sumi daal yi ba toog ba commencé def li ma war a def mu ni bërëb fekk ko mu ni ko sëñ bi fii wax xaju fii uddunu fa kul am waxul machine nga ko sëñ bi fii commentaire amu fi ñëwal nga lekk wala nga jóg nga dem nekk di lu la neex fee géew ba la fii xuntu mi la moo tax wa bi sidqi yatahaqqaq jamii al maqaamaat wal ahwaal hatta al ixlaas gis nga li yàlla soxla ci boo koy jaamu te mooy cellte bi ndax al ixlaasu maa uriidu bihi llaahu fi ayyi amalin kaana jëf ju ne la nga ca def yàlla sant la ko xam nga lan la ca bëgg la mu ca santaane mais du la nga ca mën al ixlaasu maa uriidu bihi llaahu fi ayyi amalin kaana gis nga ixlaas ci boppam pour mu taxaw dafa laaj dëkku li ko yonent bi waxee inna allaha la yanduru ila suwarikum wa ahwalikum bal ila qulubikum wa a'malikum ba ci yéene Serigne Moussa sànq bi muy joxe ñaan dafa ni nañu jiital yéene ba ci yéene ndax yéene fa amma niyatu hiya al wasilatu ba'da al iman ila as-sa'adati al-'uzma fi al-ula wal 'uqba gannaaw ngëm yàlla bu toog ci xolu doomu aadama la koy jottali ba ngëm-ngëm mën ko jural saadata daara yi mi ngi aju ci yéene bu sell moo tax Cheikh Seydi El Hadji Malick jàngale ni as-sidqu zinatu niyyatil muridi as-sidqu zinatu loolu la Maodo bind waaye lan ca jàngale as-sidqu zinatu niyyatil muridi ma'aadana Allahu min al-muridi
dëggu huwa al-ruknu al-awwal min arkaani haadihi at-tariqa al-ahmadiyya فالنية الصادقة والعزم الأكيد هو الأساس لبلوغ المطلوب. وخييني بكو دغ لا ري لا ngay jëf dafay ëpp la ngay wax te la koy rafetal nag mooy sax noppi ndax day nekk noppi gu ak xam lal sumtum yu'addika ila salamati afdalu min nubbin jana nadama. waaw ak noppi bu xam la coow li yow la jàmm ci yow la ñëpp bàkk la sa xel dem ci noppi gi yàlla noppi gannaaw ba mu la xamalee te moom waxul kon loo koy delloo njukkal lu dul teg sa génne. noppi bu ak xam la lu bàkk la tiiñ la ci diggu mbooloo mi ba nga defee ni war nga fee firi laaf nëbbu gi yàlla nëbbu lan lay def lan la lay jariñati. moo tax muy ni ku bëgg a defar sa jikko na nga ko na nga ko natt ci nëbbu gi yàlla nëbbu ak noppi gi mu noppi. foofu la Cheikh Seydi El Hadji Malick jaar ba tax mu ni yàlla sama lépp nag ëllëg yawmal qiyaama laa ko soxla te gémmiñam nag noppi di ko def defin bu sell. léeg-léeg nga gis kilifa daan ko seet si ànd ak gawaram mbooloo mi dar leen ndekete koy dal si baala waaye moo la dana la dugal ci néegu ngan di la teral nañuy teralee gan te fu mu jullee gee ñëw seet si la dugg tëral ak yow bind gars yi jàpp ni ku ñuy ganale nga fekk kuy jàng la. ومن يخراك بالإخلاص تنجو به من الشنان ومن عار والنيران ثمانا من قلوبني حاج مكتوب مالك نانا ومن يخراك بالإخلاص تنجو به من الشنان ومن عار والنيران ثمانا كتبنا أسكنا لك من فلع ومن عبادها ترزق كل إنسان وكن رياسة الدع ولتشتغل أبدا بما يليق عند الله من شارك رمضان ممالا وآثم النصر في دنيا محاسبة قبل القيامة تربح دون خسران. بارك الله. moo tax ki ñu doon waxtaanee tey. waaw góor gi Samba Diéry Diagne. bokk na ci loxoom mu jàppante ci Hadj Malick. nee na góor gi maam Samba Diéry Diagne bokk na ci li taxoon mu jàppante maam Cheikh Al Hadj Malick. bari na daara ju mu dem. ndax nee na bari na daara su mu dem. di fa jàngi. bu guddee mu jàngal borom daara. nee na bu guddee mu jàngal borom daara. di ko góor gi dee tëralal. nee na bi ko góor gi dee tëralal. guddee mu seet si ko. bu guddee nee na mu seet si ko. ko masala sangam de. nee na mu ñu ko masala sangam. dafa mel ni. dafa mel na. ko jàngee woon nangam. bu ñu ko jàngee woon nangam. mooy gën a rafet. nee na góor gi ne ko ah si. da nga am teggin rek. da nga am teggin rek. yaa ma gën a dégg téere bi. waaye yaa ma gën a dégg téere bi. ma ko jàngalaat. te nga ma koo jàngalaat. mu ko ci chartu. mu ne ko ci charte. bu ma la koy jàngal. bu ma la koy jàngal. kenn du xam ni maa la koy jàngal. kenn du xam ni maa la koy jàngal. bu ko ko tëralal. nee na ba bu ko koy tëralal. dugg see rek. bu ñu dugg see. Cheikh Hadj Malick wëlbatiwaat téere bi. Cheikh Hadj Malick wëlbatiwaat téere bi. naan mel ni mooy jàng. من ذكر شيخ العالم متورع صاد الأنام من الهدام. yal nañu yàlla fayal mag ñi. Cheikh El Hadj Abdou Aziz nag ci moom laay wax nii tuuti ñu tëj foofu. أعراني مع خيالي Cheikh El Hadj Mansour radiyallahu anhu moo ko taal ci moom Pape Mokhtar Diop nee na mi ngi ko def ci moom à l'âge de 18 ans waaye li gën a yéeme waxuma ci koy dafa xool ne ko maqaamu ko yaa imaam yi duna may nii
يا إمامي مقام المصطفى يا ذا الجمال الشيخ الحاج عبد العزيز يوم يالا تكتي سunu kanam donte loola mat ci yàgg bu ko waxee nag am na xadara yoo xam ne day nañ fa mu ne àdduna ko doxal ci kanam ci lu dul benn werante moo toogaa yu gën waaye maqaamu ko sëñ ci diwi te mu ne ko imaam yi fii mu ne ko yow sama sang bi fii naa ci ñun njabootu Cheikh Al Hadj Malick ak lu ëmb tariqa bi maqaamun la maktuum mawaahib wal maani daraja bu ñu nëbb la lool boo xam ne ñun rek ko xam benn lobby la bu restari boo xam ne yàlla xamal nañ ko du lu ñuy wax te fuñ ko natt weesu na moom taqaffa Malikan xëytu nga sa baay Cheikh Al Hadj Malick فعلا تجف وخلقا أتجكو فيا عجبا له أبيضين من ذي الخصال جيلة تكون تبيت سباي خليفة مالك يوم دون مشاء الحاج مالك عبد العزيز سراج الدين من في دون ويجيب مني puissance lampe باني وانيكو ويجيب جتا ورا توك ba mu mën a amaat éclat mi ngi bàyyi ko ci yow fii hada al majaal ci biir bërëb wa ahyayta shariata duna shakkin sharia rappoon na loof nga alimenté ko ci sa jikko alimenté ko ci sa ragal yàlla gis nga école tarbiya ci kër Cheikh Al Hadj Malick yàlla nga ko jagleel Maam Sidi Ahmed tarbiya Maam Sidi Ahmed si moo téye raaya tarbiya ka Cheikh Al Hadj Malick ni nit di def nag ba jot Cheikhul Tijaani ñu ngi ko teg ci loxo Cheikh Sida moo ko gën ni nit di def nag ba nitee ñu ngi ko teg ci loxo Cheikhul Xawmi ni nit di def nag ba ragal yàlla ñu ngi ko teg ci loxo Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz خليفة دينه وكان لهذا الدين مثل محمد شيخ سيدي محمد المنصور نبا يمشي الحاج عبد العزيز وكان لهذا الدين مثل محمد وسلم سجايا مصلح متعالم شيخ سيدي محمد المنصور خليفة بنا بايم شيخ الحاج عبد العزيز وقصد للني وكان لهذا الدين مثل محمد وسن السجايا مصلح متعالم ولي جواد شاعر ومعلم حليم وخد من عليه المكارم لعمرك إن عد الرجال لفيم مقامك فيهم بارز متعالم شيخ سيدي محمد المنصور نينا بايم شيخ الحاج عبد العزيز يومي علمت بأن الله يفعل ما يشاء ولكن ركن الدين هر ورادم وكنت لنا السلوى وحلوى وسكرا مذاقاته في الحلق حلو مناعم نرى بينك سك وحسبك تقوى المسجد تم نوره وإن خبت فينا أنت فيها معالم يدل على النصر المبين لسعيهم فأكرم بشعي سعي وبشيخ سعي ومتوائم خدمت إلى المولى العلي وهو للوراء غفور رحيم للأنام وراحم شيخ سيدي محمد المنصور لك يومي مجل يلا
teral Seydina Muhammad topp Cheikh Seydou El Hadji Malick roy ko lool wa kaana li ahli diini mislu Muhammadin wa sana sajaya muslim mutaali. li nit di def nag ba lépp ba raw yàlla nga ko def ci loxo Cheikh El Hadji Mouhamadou Habib ibn Cheikh Seydi El Hadji Malick. El Hadji Abdoul Aziz nag taqwallah bi moo doon spécialité dañ ko mos laaj en 1946 lan mooy ragal yàlla. mu ni nit ku la yàlla boole ngeen maas ci at fowandoo màggandoo jëlandoo soxna tuddante ay doom dem ba jëmmi jamono ku nekk